waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi si rajo Ñàkk Caaxaan TV ñooy nañ leen doon yoon tey ñoo ngi fi arène nationale bu Pikine le grand combat bi dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Armé bu Ngéwél gi Niang bu Ndaw moo leen wan ginnaaw noonu Armé bu Ngéwél gi lañ jàkkaarloo arène baa ngi dox seen diggante di waaj a sifflé voilà arène sifflé na Niang bu Ndaw moo tàllal loxo Armé bu Ngéwél gi mooy nekk noonu ñu jàkkaarloo ñoom ñaar Niang bu Ndaw tàllal na ko loxo Armé delloowaat ko tàllal loxo bi Armé commencé na ñu ngi liwaatoo mais tàndat na ñoom ñaar sore nañ liwaatoo bi xaw naa sori ñaari mbëri faw ñu jege Niang bu Ndaw ak Armé bu Ngéwél gi al foog ñu jege woo voilà ñu jege wante ñoom ñaar ñaa ngi liwaatoo Niang bu Ndaw Armé bu Ngéwél gi ñaa cokkaas na léegi Armé ñoom ñaar neexoon nañ ñaari mbëri neexoon nañ ñoom ñaar kenn ko de yaa ngi toog ko morso bu weex ci sa digg bopp Niang bu Ndaw moo ngeem lu weex li mais dafa mujj dem ba bees Armé bu Ngéwél bi moo ngeem lu vert li mbokk yi si rajo Ñàkk Caaxaan TV bu dee tam ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné deuxième xam na liggéey bi ñu liggéey ci mu na solo ay arène nationale ay xale yu ndaw ñoo ko rafetal voilà ñaa dafa nëb rek waaye dóorul liwaatoo baa ngi noonu ñaar fa ñene daa bëgg a dox ci kaw garde bi Niang mi ni ma ko gisee tey daa bëgg a dox ci kaw Armé bu Ngéwél gi xale bi ne leen bëri leen dafa leen dara Niang yokk na liwaatoo bi Niang ngi gaaw liwaatoo Niang cokkaas na Armé dóor na dóor bi dawul Niang bu baaxul Niang bu soog yoon noonu baaxul Niang cokkaasaat na ko mel ni ko ragal di daw Armé topp ci kaw Niang bu Ndaw Armé bu Ngéwél gi liwaatoo bi diim na voilà Niang cokkaat dugg ci kàr Niang jël na ko Niang bëtt na ko Niang bëtt na ko Niang jël na ko yore na ko Niang bu Ndaw daan na Armé bu Ngéwél gi Niang bu Ndaw daan na ko Allahu akbar Niang bu Ndaw daan na ko noonu daan na ko Niang bu Ndaw daan na ko Niang noonu jël mu rëy na daan na ko gis nga supporter ay noonu ngeen gis ak yow ay noonu Niang daan na ko jël mu rëy supporter ay noonu ngeen seen ndeysaan voilà Armé bu Ngéwél moom ci biir am ni comprendre nu mu demee ba léegi moom Armé ba léegi xamul nu mu demee Armé ba léegi xamul nu mu demee ndeysaan Armé ngi noonu di dem ndeysaan supporter yi Niang bu Ndaw bi noonu lamb ji rëy na neex na sumb na mbokk yi Niang bu Ndaw daan na Armé bu Ngéwél gi jël mu rëy bu set wecc maa ngi gën a werante ndeysaan amul benn werante jël mi leer na nañ ak waaye noonu ngeen gis Niang bu Ndaw mbooloo mu bëree ko topp xale la waaye am na mbooloo mu ne si ginnaawam ay mag a ko dal voilà Niang bu Ndaw Niang ngi noonu di dem di félicité ji
ndeysaan ca armée la jëm oh lii rafet na oh ndeysaan lii rafet na wallaay lii rafet na ndeysaan lii rafet na oh nice na wallaay lii rafet na oh lii mooy lamb fair play la lamb rek a daan ndeysaan lii mooy fair play lamb la ñaari xale yi li ñu wane rëy na rafet na gis nga ko bëri nañ xeex nañ baarante nañ waaye àndoon nañ ñoom ñaar saafu wante xam ne lii lamb la rek ndeysaan merci ñaa merci du courage armée li image bu rafet na mbokk yi ñu leen ñaan ngeen abonné rek jàppale ñàkk caawan ci liggéey bi jërë ngeen jëf sama gars yi ci des beneen ngeen incha allah jërë ngeen jëf